Ismaïla ni nga fa bayre Ismaïla yow xoolal fee kañ nga commencé fi bu bëgg egg si fii. waaye yaa li setul. jëlal pierre bi nga dugal ko bàcc ko ba mu set woñ ko pompal ma fii ba mu set. na mel waaye ni yaa sa li set na la ma ci jaaraat rek. loo ci jaaraat lii set na lii set na waa demal nga lay yaa bon xëcc siwo bi wayu Ismaïla doo fomp lii. ay yaay lu ma la def nii dëgg. parce que sa digg waaw. léegi nii nga bëgg. waaw pompal na set na set. maa ngi am rendez-vous wala génn ba pare. ban rendez-vous. ay dama ko war a dem. xaw ma da ngay dem xaw ma waaye xoolal lii laa bëgg mu set yow xam nga ne génnoo fenn yow xam nga da ngay fo rek yow laa xam nga da ngay kenn mënu la comprendre kenn. nekkee fii di ma tooñ nag dégg nga. parce que tu ne sais rien. xaw a dara. rien du tout. soo ko amatul mu doy. Frère. Xam nga fi ñu luwee Ipa. Ipa waaw. pour la dama bëggoon a takk suuf léegi dama soxla Ipa yoo xamante ne dama leen di fay ñu dem ñaareel di ma jabar. am naa ko. am nga Ipa waaw ok. mais nag bëggoon naa ñu waxtaan balaa ñoo yegg si ci bàyyi. parce que tey ci xëy na ci kër gi laa nekk ci liggéey laa waree. mais dama dem ba jàppee leen comme samay frère te am na loo xam ne bu ko sama frère doon def li ma ko war a wax boo ko defee loolu laa lay wax te xëy na yaa ngi bëgg a dugg ci loo xamante ni am na inconvénient muy takku suuf tey nag takku suuf li tax nit di ko def bari waa na ñu koy def mooy soit dañuy ragal seen jabar wala ñu am problème wala ñu xemmem ki ni takk te yooyu yëpp am na inconvénient parce que mën nga takk ki ngay takk mu neex ngeen di waxtaan mu yem seen diggante yee ñaar mais kii nit moomu ko te dee dafay am kenn ñaanu ko yàlla imaginer nga génn àdduna dëj beeg coow li benn xale jóge fale ni kii sama papa la déjà ki waroon toog tënji la gunge na la ak naqar boo xam du la ko baal te yooyu dafa jar a bàyyi xel. li nga wax yëpp dégg naa ko mais bon c'est situation mu nekk moo xaw a compliqué ñu ma gis nga sama jabar waaw dañoo am ay problème te lépp ndaw si mu bëgg takk suuf moo ko waral ok yaa comprendre léegi man li mu bëgg rek moom ma def ko après mu jeex. non mais yaakaar nga ni day jeex mais du jeex. non wuyu ma xoolal c'est simple comme bonjour yow daal di leen ma bàyyi bu ñu demee bu ñu waxtaanee bu ñu mayee. xale dañ cee xalaat bala maa leen ci non du ma sekkante moom dara. nañ ko takk rek après mu jeex. baax na comme nan nga ko bëgg lépp lu ci am man dinaa ko gérer. comme nan nga ko bëgg dara xamaloon rek. waaw dégg nga. jeex na comme nan nga ko bëgg. dem wax dëgg fa dem séeréer bi neex na. ah non si. ah reer nga. non si neex na trop sax. ah merci. neex na trop merci xam nga ñun nag ñun sunu famille bu ñuy toog. duñ toggee bouillon. ok loxo la ñuy toggee. d'accord ii kontaan naa. xoolal dinaa taxaw gérer ma loolu. ok naa taxaw. ok ii kon reer nga. si si. bëgg naa merci waay. si. mais xam nga ñu maa ngi liggéey. xoolal xam nga lu ma la yëgal damaa bëgg kër gi na set wecc ni sa làmmiñ bi
bu dul woon loolu su ma ñëwee di ko digale na te yow xam nga maa ngi dem jàllal nii nag kër gi set laa wax nga di gerte di ma xool waaye dinaa ci defal lu ca neex. set la am na wax. mooy fii xoolal gis nga lii mu génn may tëj kër kër gi laay tëj doo génn. dégg ma dëgg yaay. xoolal tëj naa ko. lan kër gi laa tëj doo génn dama xam. yaay ba ubbi lii. ah da nga may dóor. waaw ubbi lii nga da nga may dóor. ubbiwu ma waaw yaay ubbi lii waaw. demoo fenn dama la en castel laa wax. ah dégg ma dama am rendez-vous. bàyyi doo génn. yaay. fenn nga jëm. réew ma de. yaay mënul jóg damay tëj ci biir kër gi. nga di xale bu ndaw. xam mbafe. gis nga dafa wér nga taxaw dafa wér. ko amee na mooy bu dëgër waaye du xabi wóor na caakra ba ko amee na mooy bu dëgër waaye du xabi asgar day ko liggéey daman ko pompe rek lay def. ah waaw xam nga hygiène dafa baax. waaw pour nga togg il faut nga respecter hygiène. mooy tax nit ki bu neexee macha allah mu mujj ci jàmm. macha allah. mais sa reeru démb bi neex na de. nga ni. yii fo jàngee togg. ah looloo jarali jënd ñun sunu famille. du nu fawee togg. waaye gone yi léegi ñoo yàq togg lu nañu dugal ko. waaleykum salaam waaleykum salaam. ah yaay bii ma war nga ma koo jox ma yóbbaale ko sama yaay bu may dem. ak a civilisé macha allah. dafa civilisé. moo tax togg. dama xool dar maa ko nga dar kële ci biir waañ wa ñàppaaral demal ko man daal tant que kër gaa ngi set xeeñ neex. togg bi di neex. dañuy jub. loolu duñ ci jote. loolu rek laa bëgg. jéem a si. te tey lay togg sax. tey. loo bëgg ma togg. gis nga mais daru ko nag kon daru ko de kon danga fekk mu jaw ki taxaw ni ñuy waxu togg looy togg tey looy ki nga naan yow lii man maa ko gis sama bëtama ko may ana jigéen reetaana ree ba kii di la yàpp mujje di wax ak yow di la tàpp man daa kii sama xel tey na ci moom bu sa xel teewee nga tif lii laa la wax wala nga wàcc yu yey lan la Myriam genre jigéen la boo xam ne dafa bëgg góor gu galant dara maa ko dafa galant day apprécier ñoom ñaar rek ci kër du yomb fii lu fi xaj diggante ba tukkum nopp du maa ngi génn rek ñu ngi ñàppaadal ci wàññi ay yow sama yaay mi fiir na de yow mi da nga maa ko gis mu koy dar maa ko dar maa ko gis ñàngal jàpp la même soo meeree dangay gën a rafet mais da cee ñàngal de Alaaji. dama la ko ñaan ngir yàlla instant bii jaww rek yaa mën a dimbali non aji amoon naa ko toogaay dama jaaxle wuyu ma dama la ko ñaan ngir yàlla aji pour takk bi jàpp naa dara te déjà am naa baay instant ma ne la ñuy xam ne aja ñu dem defe ko mais aji dama bëgg na nga déglu ma te nga jàppale ma instant yu ñu toll nii sama jabar bëgguma mu yëg dara léegi daal man li ma bëgg mooy incha allah boo demee waxtaan na ak sama jabar ba mu dellu ci biir kër gi après sëy bii man maa koy fasal man maa koy wax sama mbokk yëpp ñëpp yëg yàlla te en plus li ma doon wax affaire may bu njëkk rek tataay yooyu noonu aji instant bi nii yor ma xaalis bi waaw yor ma xaalis bi nii te bëgguma affaire boo xamante ne affaire bu rëy lay nekk man daal lu ma sañoon bàyyi dem waxtaani ñu maye amul photo amul dara même sa copine bi sax Mimi bëgguma nga wax ko dara. Mimi nii di sama doomu ndey pour plaisir lu ma xam lu xam ko. mais ji nga wax. non mënuma ko. aji li warul siiw lii tey bu siiwee ma dama koy bàyyi. non Mimi moom daf koy yëg xaw ma kan mais Mimi sama lépp lay xam. mais comme noo ko xool bu nga ko wax kenn aji dama la benn affaire gis nga lii
bu siiwee dañuy yàqante sama diggante ak sama jabar te réew war nga xam na ne sama jabar moo tax ma may dugg ci sëy bi te bëgguma mu yàqal ma. Mass yaa ngi wax bay ñaq xoolal toogal ma indil loolu. aji yow ma taw toogaay man kay dinaa bëggoon ma ngi waxtaan ba déggoo ci takk la man moom loolu moom c'est déjà fait jàppale boo tëddee man takk naa la pare li ma ci bëgg mooy nañ ci ànd man ak yow nuyu bii nga wax. waaye yow Mass ba ko daal Mass ba mu mel ni ku rëcc yow Mass ni mu dugg see tey ci kër gi sama fit bi yëpp la yow Mass sama àq ko dalee. Mass day takk teral ca kaw bu ma ko wax moo ko bëgg a dof loo ub bopp bi ba nee na sax nag jàpp na bés jàpp bésu takk nii beneen bi ci topp nag mooy dafa ne takk bi buñ ko biral bu mu jëm ca kaw nañ ko def ci suuf yaa ngi dégg maa lay dégg man tamit nag nee naa ko waaw xam nga nag man Mass daf maa jaral lu ne lu ma daal nag ne ko loolu moom amul benn problème waaye jànk loolu amul problème bu demee waxtaan ak jabaram après moom ci jëmmu boppam mooy siiwal madame Guèye bi deuxième dame déggal loolu wuyu ma nan ko loolu géem bi géem bandi la boo ko mayee loolu ba pare bi affaire bi matee ñu fësal ko wane ko ñun rek mu ne waaw laa ko wàcc nee naa ko loolu dama koy ci loolu rek waaye nag mbirum warugar gi li ma ko laajoon nee na wax dëgg yàlla bëgg na maa defal lu nekk waaye mu may def loolu xaalis loolu yëpp amul problème ñun daal li ñu intéressé mooy takk gi sëy bi dina am par force sëy bi dina am par force ñi ne woon du am ñoo ma ba ñu amee nu ñu def ñii ne nii ñii ne watar ci waa jànke takk bi na kañ la nee na ma jàpp na bés nag waaye waxuma jour bi na takk gi am rek kër dal xam nga lan la man maa xuus ndox ba baat mënatuma retiré maa waxoon waxee yow kër dal bàyyi moom ma sama jàmm ah bon réfléchir c'est lépp daal xalaat la dama ciy xalaat man maa tollatul ci xalaat xale bi càppaacul la dañ koy xewal déggoo naa ci sama yaay nag kër dal baax na nekkal foofu di réfléchir nekkal foofu yow yaa toll ci xalaat ak reporté rek ci ñoo ne année la reporté man xaw ma mooyoo ban moo ci ban la nit luy sa problème yow boo xëyee dangay bébétu rek di wax rek kër dal laay waxante naka kër dal moo bëgg na moo reporté de la ma reporté yaa mooy puus waaw day puus rek moom xëy na fa mu nekk daf fay puus puus yi yaay kër dal dem ba Dubaay di puus puus moo xam ñun daal dañuy xew moom bu xewee dañuy xew bu xewul dañuy xew ah waaw moo jur doomam nag de lijjantiwu ma loolu ah danga ko war a lijjanti nag danga maa sëyloo moo jur doomam te doom ndayam da caa dëgg baayam sax da caa dëggal waaw kay beneen bi ci des mooy yaay dama bëggoon ñu déggoo ñu bañ a réeroo xam nga waxtaan a gën a xuloo te yenu katu xëddeem dañuy yëgoo wat gaalab yëgoo jeex na tànk bu tëwee taalee ko tëwoo banque di nga dëggloo mun te warta dëgg dégg nga suñu déggoowee ci kaw kàddu ci côté Mass sax surtout loolu pour Mass appuyer ma faaw nga jàpp ci dama bëggoon Mass d'accord ci li ma koy wax mu yëkkati sombu takk teg ci sama loxo Mass kuy wut ci moom dara pour nga am ko faaw nga jaar ci madame Guèye ndax temps yi passé wax na ma ko fi naan ma faama sama yaay bu ba eggalewul ma ne ko defuma ko moom Mass waxuloo madame Guèye waaw nee na yow nga wax ma ne ko defuñu ko ma bañ waxu madame Guèye waaw Mass yaay dama ko woo ci biir néegu doomu ndey wuyu ma mu jaar ca sarare ba néegu doomu baay mel ni moom bokkuñu néegu ndey ak baay léegi nag yow soo jaaree ci madame Guèye nit ki lay wut jéem-jéem jotu la sax day xool fa la gën a jege mu jaare fa ba yàqal ñun nag nan fa jaare ba defaral ko xanaa dama koy dóor bravo mère bandi yaay nag yow looloo ma neex yow des fois da ngay bandi dóor la dañ koy dóor man it lenn laa la ciy ñaan su may wax ak moom waaw dangay xam bul bokk ci wax ji mais fu ma waxee moom ba mu dëgër rek
danga ma naan nii la ñuy doyee mag. may xam yaay waaw yaay nii la. waaw ñun daal vraiment sa nekkin dafa neex sax. ndax bu ñu dëngee yaa ñuy jubbanti. xam nga rek ba ñu am maas buñ demee ba am ko nag. du laa jàlle ko xaalis. xaalis bi rek dama koy dóor rek di. mais nee ko mu jàppalee ba 5 millions. lenn yi du xër ëppal la di ñaan nit di ko wax 5 millions xanaa dalay jox keesam toog. dafa bañ torop wax ko 3. yow nee ko loo am rek. d'accord lu mu am rek lu xolam néeg rek. lu mu la yéene rek lu baax. ah kay dafa yambat nag mais poosam moom moo ko moom. waaw maas moom li mu yor. yow boo ko jaaralee foofu day wax may yokk cere di dolli. taal bi nay tàkk rek. bon nii loolu fanaan na biti. allo Waly Diouf yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi sant. maa ngi sant bu baax. Waly xibaar am na de. ah sa ndaw si waa ji da koy takk de. allo allo Waly yaa ngi may dégg. da koy takk daal. man daal xaw ma kañ la mais da koy takk ñoom xam nañ bis bi sax waaye xam nga ne dañ ma koy nëbb. waaw baax na incha allah waaw ok. gis naa ne fi ma toogloo nii métti na yow tamit doo def effort. xaaral léegi dem. lan lay xaar depuis sànq ba léegi maa ngi toog fii di xaar yow tamit nag. mais baax na lépp nice lépp ñun ñoo demee foofu noonu jax instant bii nga toog xaw ma côté nañ lépp côté nañ volé côté nañ lépp doo gaaw nga jéem a daj fii wala nga woo sa yaay yàlla mooy sa problème. woo naa ko dafa jël. dégg ma dem baax na yow toogal noonu di dof dof dégg. koy seet. Ismaïla laay seet loo koy doy. loo koy doy. dañoo war a dem Tra. Tra. Ismaïla lu Tra. yaa Tra dañuy dem pour def jël ay cours quoi comme ça de réviser. dañuy dem jëli ay cours réviser. yow Ismaïla kañ nga commencé di defal sa bopp révision. yow année scolaire su ma la lay jàngal damay xeex ak yow lu ne ma def ko ci kër gi doo jàng say leçon ñu nekk vacances nga xam ne daara yi sax bër nañu nga ne da ngay dem réviser ji ah. yaa comprendre loolu foofu sa laxdar yu lañ lay jàngal day mokk lu mbax yi. sa dëgg la diine lañ lay jàngal. dañuy jàngal lépp. laxdari lii. de dama doon kii. kan dama ko doon jël si rek pour ñu kii. kii day ak lii dem changé ji. day changé ji yaay dañ koy muur. jógal jógal jógal. yaa dañoo bëgg. waaw Ismaïla. ñëwal. dama nga toog taxawal fii. yaa xam nga ko def. fee. xam naa maa ngi ñëw kii. toogal fii. waaye yaay looy def nii. ay la. taal sa làmmiñ xool. tànnal la làmmiñ ñu ma xool laa wax. lii lan la ah. tàng. accord yow da nga jël tef tàngal sa làmmiñ di wër ak moom te du seey ah. signal defal nii ma gis sa bañ day met dangaa demoon ci dentiste bi lii lan la nag. mais lii sama feeling la sama yaay moo ma ko defaral. ak la ci bopp bi ak rob sol ko bu mel nii yëpp. mais lii yi ma sol yëpp sama yaay moo ko jënd bi may ñëw sax moo ma jëlal taxi soo bëggee ma woo ko nga wax ak moom bu fekkee gëmmu woo ko jox ma sa yaay. wérante ko xan tekk tubay
soo bëggee dalal bi ngay wàññi dégg ba sa touche étoile ak 1 juróom-ñaari fukki dërëm. Maman. Oui, mon cœur, ça va? Ça va bien, yaa ngi si jàmm. Oui, ça va et toi? Tu es bien arrivé? Oui, man nga doon bëgg a woo pour wax la ko sax. Ah, d'accord, alhamdulillah. daa am ko bëgg a wax ak yow fii de. D'accord. waaw soxna si. Oui, salaamaaleykum. waaleykum salaam. Oui, mère. yow dangaa am problème mu bët. Pardon? dangaa am problème mu bët laa wax. Non, du tout. bi muy jógee sa kër gis nga ko. Bien sûr, mère. gis nga li mu def ci làmmiñ bi ak li mu def ci bëñ yi ak li mu sol ak moom yotaa bi mu teg ci bopp bi. Mais maa ko yóbbu pour mu def ko lan moo xew dafa mu xew. Mamadou Kébé. waaw dama ne yaa ko bàyyi nga ñëw kër Ismaël. yaa maa ko bàyyi maa ko jox paas dafa mu xew. ah pour mu ñëw tërëb. Mais dara nekk ci fu xale la il faut laisser les enfants vivre leur vie quand même. oh les enfants vivre am vivre am vivre jërëjëf maa ngi koy jox mu vivre dégg nga waaw maa ngi koy jox. jërëjëf lii xale yi nekk ci réew mi président Mamadou Dia ba mu fi nekkee ku ko def wat na la peinture la yóbbu la foog nga ñëw loolu la war a delloo si waat ci réew mi sur les 14 régions nag yëpp nag lii nag su ko déggul man maa ko koy wan tugul ki dem de ki dem toogal demal nga tërëmp ci sa kër yaay moom fii day tërëmp ak man demal yow lu baax ma bëgg jógal yow dangay toog ñu dem demal maa lu ma course ak maire bi génn sama kër demal maa ngi ñëw sa yaay mi wax ngay def. loo bëgg léegi yaa ñàkk jom mu naan loo bëgg dafa yaa bi nga doon. li ma toogloo fii yëpp ci nguur yaay mel na ñeex. yow ay dëkk yi ma ay góor yaa mel na ñeex ay def may nga ñeex nga góor kan man mi waaw góor yaa la moo def góor yaa mel na ko wax nga toog di ko seetaan regarder simplement jég yaa laa demee jéego yaa doo bàyyi ma ne yaay dara ay yaay man foofu nga dund laa nekk di dund ah ay dóor rek